bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ci Sabiba TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wax ni ñëw nañ ci ab émission bu bees incha allah di ko fas yéene ànd ak yéen samedi bu ne ci heure bi émission bi nag mi ngi tudd gis-gis ak beneen gisin liñ ci jublu mooy nit ki day nekk ci àdduna bi di xalaat di def di bëgg di bañ loolu muy xalaat di gis di bëgg di bañ dafa mel ne rek boo duggoon ci oto jëm Saint-Louis da ngay dajeek oto yoo xam ni fi côté bi nga jógee fa lañ jëm ñoom maanaam ñoom it dañoo am luñ gis am luñ bëgg am luñ bañ loolu mën naa bañ a dëppoo forcément ak li nga bëgg wala li nga gis wala li nga bañ kon nag waxtaanee ko rek moo mën a am waxtaan wi tamit du nekk waxtaanu forcément kenn ki for not ki ci des mu topp ko mais pour mu xam ne rek nit ñi noonu la leen yàlla bindee gis ñi dañu mën nañu uute pour nga mën ko bàyyee gisinam mu dem ci yow it nga des ca sa bos te doo ci jóge ko nekk am ak sa morom jàmm li mu amee ci lépp ci àdduna côté yëpp la am ci ba ci diine sax day am foo xam ne nit ñi dañuy am sañ faa uute kii gis lii kii gis lële noonu mu amee ci côté politique noonu la amee ci côté social noonu la amee ci côté yëpp nit ñi uute ci ay gisiin te jàmm am seen diggante li gën a bari nag da ngay gis ñoo xam ni dañ naan ku àndul ak ñun rek parce que da nga ñoo contre te du noonu nit mën na bañ a ànd ak yow te c'est pas forcément que daf la contre àndul ak yow parce que am na leneen lu mu tànn yow tamit mooy àndoo ak moom parce que da nga am leneen loo tànn xëy na te taxul nga contre ko wala nga bañ ko wala nga koy wax dara lu kiiwul dafa am nag yoo xam ni kenn mënu ci uute maanaam diine am na cosaan yoo xam ni yàllaa ko indi ni def leen lii mu jaar ci làmmiñ yonent bi waa ci nekk ci téere alxuraan foofu sañ ñu fa uute dañuy ñëw dund loolu waaye kenn ku ne am nga déggin ci li nga yoo xam ne dañ cay masail ijtihadiya noonu lañ koy waxee bi loxol arabiya yi nga xam ne effort la nit kiy def pour dégg ko keneen ki def beneen effort pour déggee ko neneen déggin yooyu waxtaan rek lay laaj ndax dañ naan masala ijtihadiya ki gëm du ni kenn gëmal par force ki gëmul du ni kenn bul gëm par force yow bul gëm rek su la neexee yow it gëmal bu la neexee waaye nag bàyyil ki ci des tamit mu am liberté tànn leneen li mu tànn loolu nag dara taxul ñu tànn thème bi lu dul lépp a tax ñu tànn ko dana am ay question sociale yu ñuy indi dana am ay question religieuse yu ñuy indi dana am question yoo xam ne politique lay doon économique lay doon lépp lay doon ci déggin bi donte fii duñ fi wax politique waaye duñ wax politique tekkiwul ni politique ci boppam duñ ko traité xam nga ñàkk wax ci politique boo ko nga ñëw ni man damay wax lii mooy diine lii mooy économique lii mooy politique taxul nga wax ci politique mooy détail ba mooy nga ñëw ni man fii laa far kii laa faral lii lay def kii di bañ ak di supporter loolu lañ dul def fii danañ ci am ay invité nag incha allah dañu bëgg bis bu ne ñu invité comme ñaari gisiin lañ wax gisiin ak beneen gisiin bi bu ma ne am ñaari yu uute moo ñuy gënal kii défendre bosam keneen ki défendre bosam du bala ñoo jóge ci émission bi ñoom ñaar ñu d'accord ci benn affaire mais dañuy bàyyi ak ñi doon déglu ñoom ñu xool ba xam kii li mu wax ak kee li mu wax ban moo ci bi taxaw. kon daañu jël suñu caméra incha allah dem fekk nit ñi jël seen ay xalaat andi ko fii doole suñu invité mu wax bu ko defee nit ñi xam liñ ci mën a dolli parce que amul téléphone loolu lañ koy mën a defee def ci seeni place jël leen ci xalaatu benn xalaat boo xam ne wax nañu ko ba pare wala ñoo ngi jublu porax ko ñoom it wax bu ko defee bu ñëwee lii jàpp ak luñ ci warul jàpp liñ yaakaar ni lii la bàyyi nit ñi ak seen liberté nag ndax ñun dañu gëm ni liberté daal ci nit ki li muy bëgg ak li muy bañ li muy gëm ak li muy dul li muy weddi ak choix la moom choix boppam la bu muy tànnal boppam ni lii lay jël kenn du ko dicté leneen keneen ki nag moom itamit boobu liberté lañ koy jox li nu gëm nun li nu xalaat li fi ñuy jëm su ko neexee mu jëm ci contraire bi comme ni ma ko waxee woon nii booy dajeek nit ci autoroute bi nga jëm nii mu jëm nii kenn ku ne beneen sens nga jël te terewul kenn ku ne yaa ngi jëm foo xam ni fa nga jëm da nga fa war a jëm ndaxte ki départ fii nii Touba laa jëm
wala Saint-Louis laa jëm bu dajee kenn ci kaw yoon bi mu jëm si Dakar su fekkee xalaatul da yaakaar ni kii dafa dof ndax moom fi mu jëm du foofu la fi ma jëm ne yow fi nga jëm moo fa nekkul waaye moom fa mu jëm foofu la nekk. am na nag yoo xam ne ñoo bokk fu ñu jëm fi ñu bokk fu ñu jëm tamit mën nañoo uti ay moyens yu ñu cay demee bu ko defee ñun ñëpp dañuy dem Saint-Louis kenn ki tànn avion moom lay demee parce que ay raison moom gaaw yoon bu gaaw la bëgg keneen ki tànn oto parce que dafa bëgg a libre fu ko neex taxaw jënd lu ko neex taxawaat demaat keneen ki ni man autorail laa tànn keneen ki ni day dox parce que dafa bëgg am liberté bu mat fu ko neex taxaw fu ko neex fanaan yàkkamtiwul bu demee ci fukki fan wala ci 20 jours sax baax na day dox kenn ki tànn géej gi bato kenn ku ne logique bi tax nga tànn sa yoon yaa wax dëgg ndax bu dee objectif bi mooy dem Saint-Louis kenn waxu leen ni dem leen ci benn fan wala demu leen ci diiru ñaari heure wala ñetti heure kenn ku ne mën ngaa tànn sa façon bi demin bi ngay demee mu des rek ndax ba ngay juumoo ci sa yoon ba nga jël géej gi jaar yoonu Mbuur mën na nekk jël yéer gi ji wuti Amérique wala wuti Espagne mën naa nekk jël yoonu avion yi tamit bañ a dem Saint-Louis wàcc Tambacounda wala feneen mën na nekk tamit loolu lañ bëgg a wax nii rek nit ñi noonu la ñuy xalaatee ci àdduna bi tamit noonu lañ nit ñi xalaate ñiy jàngalee dañuy lay wax ni soo dee wax ak nit te bëgg ko indi ci sa cadre da ngay dugg ak moom ci cadre bi mu nekk ci dañ ni cadre ñun ñu ngi koy tuddee itar dilali bil arabiyya boo fa duggee dana am ñaari récepteurs yooyu da indi ci koo xam ne ci biir cadre bi ne ku nekk ci digg ci fin cadre bi fi muy jeexe ak koo xam ne dafa génn cadre bi ki nekk ci biir li ngay wax daf koy xam comme boo doon wax olof di wax ak koo xam ne olof la ngay wax ak moom nii face à face di wax olof yu leer saqatoo coraxaanoo dara dalul sa wax ba nga pare dana dégg li nga doon wax à 100% loolu la ñu yaakaar keneen ki dafa nekk ci cat li mën naa jël ci yow 50% kooku mooy benn yoro bu jógee fële ca Fuuta musul dégg sax du dëkk ci dëkk yi nga xam ne olof yaa nga fa dégg na tuuti olof parce que rajo yeeg télévision yeeg yooyu ñu ngi yaakaar ni kooku dana mën a jël ci yow 50% keneen ki nag beneen chinois la boo xam ne moom baatu Sénégal sax mosu ko dégg bay dégg olof mu ñëw Sénégal ngay wax ak moom di wax olof kooku génne nga ko itaar bi ma ngi ca biti loolu nag ni mu valable ci journaliste bi noonu la valable ci képp kuy wax ak keneen te bëgg lim lay wax ngay wax dégg la dugal ko ci itaar bi ngay nekk dugal ko ci cadre bi boo ko dugalul ci cadre bi yaa ko génnee loolu noonu la waree jàngalekat bi jàngal xale bu toll ci mu cadré ko ba li muy wax mu mën a dugg ci moom noonu la waree tamit imam bi xutba ci jàkka te nit ñiy julli mu war a def xutba boo xam ne dana tolloog seen i xel ñu mën koo dégg moo tax boo gisee imam buy xutba fii di wax arab kese te xutba ñu war ko comprendre mooy comprendre foofu li ñuy wax ci point boobu ndax dana wax ba pare ñoom duñu xam dara ndax yaa ngi dégg imam buy wax te li muy wax concerné nit ñi bu leen def bàyyi leen da leen def nga dégg ñoon amin yaakaar nañu day ñaan mooy comprendre uñ dara ci li muy wax moom it comprendre ni ñii comprendre uñ ko ndax bu ko comprendre doon dana xalaat ni war na maa wax ak ñoom ci làkk bu ñuy comprendre ndax xutba bu fekkee kenn du ko dégg jarul amul njariñ du loolu rek lañ ko doon def du ñaan bu ñuy barkeeloo wax la du ñuy wax xel yi ak xol yi te bu fekkee nit ñi comprendre uñ ko duñ ko mën a xam itaar boobu nga koy génnee politicien bi tamit bu fekkee réew mel na Sénégal ñi ëpp dégguñu français am nañu dégg français waaw mais mooy ñi dem école rek ñi ëpp ci peuple bi dégguñu français nga ñëw discours bu am solo ñu koy def ci français mooy dañoo bëgg kon sénégalais yi li ëpp ci sénégalais yi ñu génne leen ci hors de cadre ñu génn cadre bi ba nga xam ne dara duñ ko ci xam ci li ñuy wax loolu nag mooy yi nga xam ni émission yu mel nii day dox pour jëm ko régler comment mooy nit ki ñu ànd ak moom won ko ni ko li ngay wax dañoo bëgg ñi ngi koy waxal dégg ko ci façon bi nga ko bëggee waxee yow ñu andi ñaar ñoo xam ne kii da koy waxee ci façon bee kii ay wax ko ci beneen bi ñu bàyyi nag ñi koy seetaan ñoom seen i dégg-dégg liñ ci jublu daal mooy jéem a jegele nit ñi ci ay xalaat yi ñu xam ne ànd ñëpp wax dara ñëpp ànd ci mënul nekk bu ko kenn jéem bëgg dara ñëpp bëgg ko mënul nekk bu ko kenn jéem aussi bañ dara ñëpp bañ ko mënul nekk da nga bañ loo xam ne waroo ko woon bañ waaye yow da nga heure bi nga koy bañ da nga yaakaar ni yaa ko war a bañ da nga bëgg loo xam ne waroo ko woon bëgg
nit ñi mere la yërëm la waaye yow heure bi nga koy bëgg wala nga koy bañ da nga yaakaar ne lii ngay def mooy dëgg. buñ delloo ci ginnaaw dañuy gis ci temps saxaaba yi ay yu mel noonu daan xew. Omar ibnul Xataab kenn la ci saxaaba yu mag yi mooy deuxième xalifa après Aboubacar daje nag ay nit ñu jàng alxuraan mu génnee jaal seen bëgg leen rey. jàngaloo kii mu jàng mu def koy rey jàngaloo kee mu jàng mu mere ko ba jàngaloo ju ay nit yu bari jiital leen yóbbu ci yonent bi ba mu demee ci yonent bi ñoom ñu jàng ci yonent bi nga xam ne moom ci moom la alxuraan wàcc mu ne yéen ñëpp wax ngeen dëgg ñoom ñëpp kenn ko li nga jàng mu nangu ko. kon lu doon xew bu fekkoon Omar rayoon na leen dañ naan Omar def na erreur bu rëy loolooy xew nag ci ñi ngay gis Sénégal fii ku weddi sa morom wax loo ko lee te fekk raison bi tax mu def ko nga xamul xëy na loolu nag wala raison bi tax mu bañ ko sax nga xamul ndax kii bañ kii bëgg yenn saa yi mu bëgg am dëgg maanaam du ma ni kenn am dëgg kenn ku ne dama ni mën nga am dëgg ko mën nga ko bañ a am comme yonent bi nekku fi ba nga xam ne bu attee kenn sañatul wax ni loolu mooy dëgg lu leneen mooy dëgg li mu wax rek la comme yonent bi nekkatu fii keneen ku wax rek sa wax mën nañ ci rafet njort waaye kenn mënul waat 100% ni li nga wax loolu rek la ci nag ci politique ci économique ci diine ci lépp ku wax rek dañuy rafet njort ci yow mën nañ ànd ak yow comme mën nañ la weddi waaye lu ci mën a xew it war nañ ko def ci yar ci teggin ci savoir vivre maanaam nit ki nga bañ a ànd ak moom du tax nga merloo ko du tax nga xuloog moom du tax nga saaga ko du tax nga ñàkkee ko kersa mën nga bañ a ànd ak moom won ko ni ànduma ak moom ànduma ak yow ba pare nag respecté ko ci loolu moom it mu bañ a ànd ak yow won la ko te respecté la ci loolu lañ ci jéem a ci émission bi danañ am ay invité yu bari yu ñuy invité ci Sénégal ñi ñuy invité nag duñ ñenn ñu dul leader d'opinion yi nekk Sénégal rek leader d'opinion publique yi yu wuute yi ñi nga xam ne ñun gis nañ seen gisin ñu ànd ci ak ñoom ak ñi nga xam ne gis nañ seen gisin ànduñu ci ak ñoom ñooñu leen soxla loolu la yaakaar ni waroon nañ koo def comme introduction di wax ni kenn ku xam ne tamit am nga fi place bëgg nga ñëw am nga xalaat boo bëgg a ñu jàllale ko te ñun xamuñu la soo jokkoo ak ñun incha allah dañ lay indi fii jéem a waxtaan ak yow ci li nga xalaat loolu salaamaaleykum wa rahmatullah